monsieur le président ba yëg nga ni feebar bi jaaxal Chine Espagne Italie dugg na fii ci suñu réew waa Institut Pasteur ñooñu ko xamal ginnaaw bi ñuy saytoon li ëpp ci direct doomu aadama yi ñoo ngi jàngoro coronavirus Covid 19 kon naka la ñuy def. coronavirus lay dégg dugg na ci réew mi déglu leen ma yéen ñëpp il faut que ngeen jël seen matuwaay xeex bi nag mi ngi soog a door comme que corona dugg na kenn umpalewul ne corona day reye ci lu gaaw dalay faat ki lu amul yenn werante. ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr sa liggéey mën nañoo wax ne jamono jii fi la ëppee solo comme bàyyi ci xel. monsieur le président affaire yi garaaw na ba àgg ci lool fi mu ni jaaxle commencé na Sénégal am na plus de 200 cas 5 régions yi mu laal lu ci mel ni Dakar Saint-Louis Fatick Thiès ak Diourbel. léegi amatul nës-nësal wala di maye dara lii bu ñu toogee suñu kaw la jëm état d'urgence la ñuy teg maanaam couvre-feu bi commencé ci 20h ba 6h monsieur le ministre de l'intérieur ku taxawaalu heure boobu nañu lakk lu banam feebar bi comme ni ma leen ko waxee daf leen di rey ci lu gaaw loolu moo war a doon réunion bi.